abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo jëm ci saar wii di suuratu yaasin. secret bu ama am solo la mbokk yi waaye secret bi nag dañ koy njëkk a liir ci arab soog a ñëw jéem koo tekki mbokk yi. mu ne fadlu qiraati suurati yaasin bi hadihi tariqa taqra'u kalimata yaasin 7 marrat فإذا بلغت ذلك تقدير العزيز العليم تكررها 14 مرة فإذا بلغت سلام قولا من رب رحيم تكررها 16 مرة وإذا بلغت أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى تكررها 4 مرة ثم تكمل السورة. فلهذه القراءة سر عجيب في قضاء الحوائج وتفريج الكروب وشفاء المرضى. mbokk yi saaru yaasin lañu fas yéene ànd ak yéen ci ngëneel loo xam ne am na ko waaye nag secret biñ ci fas yéene indi tey daa am yoon wuñ koy jànge dafa am benn anam muy façon bu spécifique bu particulière boo xam ne moom ngay jànge saaru yaasin bi soog a am ngëneel li nga xam ne dinañ ko wax ca mujjantal gi incha allahu rabbi. mbokk yi noo koy jànge avant tout nag da ngay fexe ba ànd ak laab. bu dee toj mu ndaw nga yore nga jàppi ji, bu dee toj mu mag nga yore nga sangu farata, sol yére yu laab, daal di toog ci bërëb bu laab, daal di jublu qibla nga commencé njàng mi. booy commencé da ngay ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di dugg ci saar wi ban baat la ubbee? baatu yaasin. yaasin boobu nag da nga koy baamu juróom-ñaari yoon muy da nga koy répété 7 fois yaasin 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 ba mat juróom-ñaari yoon nga daal di continuer. wal qur'anil azim innaka la minal mursalin. boo demee baag ci dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim moom itam nga baamu ko 14 fois nga baamu ko nga répété ko 14 fois mooy nga baamu ko fukki yoon ak ñeent. dhalika taqdirul azizil alim boo ci àggee danga koy baamu fukki yoon ak ñeent wala nga répété ko 14 fois. boo demee ba ci salaamu qawlan min rabbir rahim moom itam nga baamu ko fukki yoon ak juróom benn. damaa mën a juum ci lim nag. fukki yoon ak juróom benn muy 16 fois muy salaamu qawlan min rabbir rahim. daa di continuer. soo demee baag ci awalaysa alladi xalaqa as-samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala moom itam nga baamu ko ñeenti yoon muy nga répété ko 4 fois daal di mottali li des ci saar bi nag. aywa soo ko defee nag ban njariñ moo ci nekk? am na njariñ lu réeree lu ci nekk. secret bu yéeme ndax lu gaaw la ci faj aajo. boo amoon ay soxla yu tëw faju, ngay wut liggéey, ngay wut soxna, ngay wut visa, ngay wut kër, nga am feebar mu tëw faju, soxla soo amoon boo jàngee saaru yaasin comme nii ñu ko waxee moo gaaw ci faj soxla boobu ci kàttanu yàlla. boo amoon ay njàqare, ay stress wala angoisse wala bopp bu ubbu njàqare moo gaaw ci dàqal la sa njàqare. boo amoon feebar bu la jaaxal moo gaaw ci faj feebar bi. mbokk yi ma baamtuwaat nag damaa mën a juum. dee leen xool texte yi lu ngeen ci gis rek lu bokkut ak ni ma firee rek ngeen jubbantil ko seen bopp ndax man itam doomu aadama laa te léeg-léeg damay juum. mbokk yi ma waxati ko secret bu ñu leen mën a jox bu ngeen koy jëfandikoo bu ngeen di ubbi da ngeen di ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim su ma tee ngeen tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siga bu ngeen man wala bu leen jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. secret bu ma leen jox bu ma ci waxee léegi bu ma ko ci waxul na ko xel yi mottali. mbokk yi kon damay taxawandi fii
di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf wa salaam.